بامبلينا ربي بما يسره الأثقال قد فجأ بجاء أفضل من لله أي قد لجأ ربي بما يسره يا رحمن قد فجأ يا رحمن يا رحيم من سنتنا حمدي لرب بالكير لا شريك له وسعد يا اليوم رنسا أدخن ملأ mbooloo mi toogaay jeex na ñun ñëpp maase jug taxaw ca kaw sant borom daaru jug leen taxaw ca kaw sant borom daaru ko def yàlla nga del si bu déwénee nun de sant nan hamdi li rabbil kayri la sharika lahu asadi al yawma ransa adkhan malaa mbooloo mi ku ko yàlla man loo lambal adee borom daaru ñëw jox ko Serigne Khadim Kebe ku ko jox adee borom daaru yàlla nga tàggoog ñàkk yawma nooran nun de sant nan hamdi li rabbil kayri la sharika lahu asadi al yawma ransa adkhan malaa hamdi hamdi يوم بملينا محمد صلوات لا أي في أبد عليه باسمه كل بك لا محمد صلوات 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 آمين أدعو إلى الله الذي أمل مواهبه بجملة الخلق ما يختار من برأ ku bëgg dëgg dugg aljanna sayyidina Muhammad بجملة الخلق ما يختار من برأ ku jóg taxaw màggal sëñ Bamba yàlla boo paralysé jóg leen màggal sëñ Bamba بجملة الخلق ما يختار من برأ يختار ناجيته جلاء وامل وكرمني تكريما دين وكل لي من الخنبر ناجيته جلاء وامل وكرمني تكريما الرحمن هب لي جميع الخلق رحمة من اغني عن السرمة قرآن وقرآن رحمن هب لي جميع رحمن رحمن قرآن وقرآن بأمة المصطفى عن كل مفسدة والتر عن الخلق يا من جاءدهم بدأ أمة المصطفى عن كل مفسدة الخلق يا من جاءدهم بدأ يا مالك الملك يا من جل القوادر ارحم جميع الورى يا هاديا رداء مالك الملك يا من جل من جل من جل آمين ما أوت ما خلنا والقلب من درر في جايا أفضل من لله أي خل جاء أوت ما خلنا والقلب من درر والقلب أنا مريدي طوبى لحبد مريد من صادق لهم بخدمتي الأقبل بالأوخديات عبد المريد سنو دكبة سنو دكبة سنو دكبة صدكبة طوبى لحبد مريد من صادق لهم بخدمتي الأقبل بالأوخديات عبد المريد دكمبة كفة قراو كفة دمتك
sunu dëkk ba Tuuba li habdin muri din saalixin lahum matiyalakum bil awhadiyaati Tuuba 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 mulasiman di rasulillahi sayyidina ku ko bëgg dëgg dugg aljanna sayyidina Muhammad mulasiman di rasulillahi sayyidina di rasulillahi alxaa muhjamatan wal yaa warra muhjamatan asinu alxaa muhjamatan wal yaa warra tadaaw borom Tuuba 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 borom Njaareem Seexul Xaadim Seex Ahmadu Bamba ana ko sopp Xaadimal Mustafa jàmbaar ja borom Tuuba borom Njaareem Xaadimal Mustafa xayrul Xaadim Xaadimul Rasuul Ahmadu Bamba Xaadimul Xaadim Mudu Mbàkke Baari Seyxinal Xaadim Cheikh Ahmadu Bamba Xaadimu xayru naasi Xaadimul Rasuul Cheikh Ahmadu Bamba Xaadimul Xaadim Xaadimal Mustafa Xaadimul Rasuul Seyxinal Xaadimi Xaadimu sil Madina Xaadimu sil Fadila Cheikh Ahmadu Bamba Xaadimal Mustafa xayrul Xaadim Xaadimul Rasuul sëriñ bu mag bi borom tukki bu mag bi borom ñibbisi gu mag gi borom jumaa yu mag yi borom màggal gu mag gi borom weeru safar borom Masaalikul Jinaan Seyxinal Xaadimi sëriñ Tuuba sëriñ Tuuba sëriñ Tuuba sëriñ Tuuba sëriñ Tuuba murid yi ana ko sopp baayu sëriñ Saalihu jàmbaar ja sëriñ bi yaa juli tunu jeewal sëriñ bi yaa juli biro Ndar ba sëriñ bi yaa juli ca géej ga julli galwa julli gabon julli mayomba julli ndimbar wali julli fuluba julli wiir wiir julli sarsara julli gabon julli mayomba julli ndimbar wali julli wiir wiir julli kablabisa julli kongo bersi julli buyama julli matadi julli fuluba julli wiir wiir julli sarsara julli kongo bersi julli galwa julli ndimbar wali julli dawmi julli Cameroon julli wiir wiir julli garambasa julli galwa julli Brazzaville julli Kabinda julli Mayomba julli dawmi julli Brazzaville julli Kabinda julli Lomé julli Assamé julli Kuntuno julli Foloba julli ndimbar wali julli wiir wiir julli kablabisa julli dawmi julli jeewal julli kokki julli lugalo julli Ndar julli Dakar julli ca géej ga julli ca bataba Serigne Touba Serigne Touba Serigne Touba Serigne Touba murid yi jóg leen màggal maami Cheikh Sidi Mokhtar jàmbaar ga Serigne Sidi Mbacke nee na Serigne Gana Messere Mokhtar nee Ngalla mi taxaw fii xam ngeen ne fanaan na ngeen ba tay fii nee xam na ne fanaan ngeen ak moom ba tay fii muy jàng mu fekke jàng yëpp jibal fi ay kaddu bi Covid bi amee ba léegi nag nee bi Covid bi amee ba léegi dama wóotewul nee moom dafa wóotewul moo tax ma tàmbaliwaat ko pay-pay nee moo tax mu tàmbaliwaat ko pay-pay te yoon yi nee te yoon yi naqari
naqari na. bisub le 20 bii. ne bisub le 20 bii. nangami xew fi daje. nangami xew fi daje. waaye kenn ku nekk ci ñoom. ne Alaaji Ngane Mesere mi ak Serigne Khadim Kebe. daa am lu ma sañ ci ñoom. ne dafa am lu mu sañ ci ñaar ñii. ne Alaaji Ngane Mesere mi. féete njabootu maam Thierno. ne dafa féete njabootu maam Thierno gépp. féete njabootu Serigne Touba. ne mu féete njabootu Serigne Touba gépp. yéen waa Pay Pay nag. ne yéen waa Pay Pay yéen la Serigne Sidi Mbacke di waxal de. dañoo dugg ci beneen phase. ne dañoo dugg ci beneen phase. buñ ko fekkee waatee. ne buñ ko fekkee waatee déwén. moom mii. ne Alaaji Ngane Mesere Maxtaar mii. Xaadim Gay mii. ak Serigne Khadim Kebe mii. Serigne Khadim Kebe mii. ñooy fanaan ak yéen fii ci penc bi. ñooy fanaan yéen fii ci penc mi mën xuma maa ko wax. waaye ni situation bi demee. ne waaye ni situation bi demee. programme yu bari. ne programme yu bari yi. mënuñu fee ñàkk a ñëw. te mënuñu fee njëkk a ñëw. moo tax. mu njëkkee leen. ne mu njëkk leen. bëgg leen a yeewi. bëgg leen a yeewi rek. waaye képp ku dib taalibe. ne képp ku di taalibe. na nga fanaan. na nga fanaan. ndax Mor Madine Seye ngi fi. ne Mor Madine Seye ngi fi. Mor Gueye Lambaye ngi. Serigne Mor gi jànkatu xasaay bu Lambaay mi ngi fi. te. fi leen ñu fanaan ak yéen ba bët. ne fi la ñu fanaan ba sama set wécc. ñooy jàng-jàng. ñooy jàng-jàng yi. Xaadim Gay mii. ne Serigne Khadim Kebe mii. Xaadim Kebe mi baal ma. Serigne Khadim Kebe mii. ma ko woo. ne da ko woo téléphone. ne ko yaay jàng Pay Pay. ne ko yaay jàng Pay Pay de. fekk daaw. ne fekk daaw. baas ba mu nekkoon. baas ba mu nekkoon. ba mu jàngee ba noppi. danañ ko fay avance. cañ ko fay avance su déwén. ba déwén. ne ko ba déwén. bis yi tombé. ne bis yi tombé. mu jàng Thiès bi. ne mu jàng Thiès bi. ma forcé ko. ne mu forcé ko. mu ñëw fii la nelewe. mu ñëw fii la ne fii ci Pekes. Louga la jëm. ne Louga la jëm. man nag maa ko tànn muy sama jàng. ne Serigne Sidi ne moo tànn Serigne Khadim Kebe muy ab jàngkatam lu ci nit man. katu waa Pay Pay. ne mooy jàngkat waa Pay Pay dégg ngeen ko. li ngeen am ci moom tey. ne li ngeen am ci moom tey. buñ ko fekkee waatee. buñ ko fekkewaatee déwén. yéen ak moom ba bët set. yéen ak moom ba asamaan set weej. maa ko yërëm. ne moo ko yërëm. ko bu ñu ci biir cérémonie bi. ne ko ci biir cérémonie bi. nga jàng. nga jàng. ma dimbali la. yeewi la. yeewi la. waaye bu doon doon loolu. waaye bu doon doon loolu. day fanaan ba asamaan set weej. waaye as gor. ne as gor. day nangu ko ci bopp. day nangu ku ko teral ci boppam. bu ma ko téye woon. ne bu ko téye woon. mu toog. waaye danaa ko yàqal ñoo waaye dana ko yàq loo xam ne. ay kóllëreem la. ne ay kóllëreem lañ. yàgg na moom. te yàgg nañu ak moom. nit du yàq kóllëre. te nit du yàq kóllëre de. moo tax ma ne ko jàngal. ne moo tax mu ne ko jàngal. waaye bëttu sama ndigal. waaye bëtul ndigalam. xeebul sama bis. xeebul sa bis. ne Alaaji Ngane Mesere Maxtaar le grand conférencier. moom laa koy seereel. ne moom la koy seereel. ndax mboole seen yéen. ndax boole seen yéen. ku ñu ci jàpp. ku ñu ci jàpp. wala nga fonk ñu. wala nga fonk ñu. danga ko jub cër. kon li des ci cérémonie. ne li des ci cérémonie bi. bi àggale ko. kilifa yi àggale ko. ma bëgg yéen. ne mu bëgg yéen taalibe yi. ko kenn topp di ko sonal. bu ko kenn topp di ko sonal. ko bàyyi mu dem. nañ ko bàyyi ndànk mu dem. seen gàllankoor ñu gunge ko. sëñ Ngane mi gunge ko. yeewi ko wala ndax daa moom it fu sori la. yeeyu ko waat ndax moom ci tur la nekk moom Ngane Mesere. fu sore sore la jëm. waaye nañ ko dimbali. suñu yoon wii. ku dagg ay yitteem. am fi ñaari minute. bu xatee. nañ ko yërëm. daal compréhension. ne ñun taalibe yi. ak ñi mënta ñàkk a toog. ñu toog fekk jàngi guddi yi. te ñoom ñu dimbali leen. jërëjëf. gi Baye Bada Mbengue mooy wax ci turu dëkk bi sëriñ bi Baye Bada nee na mi ngi lay nuyu yow ak sa mbokk yi nga àndal. nee ko ñoo ngi koy dalal jàmm ak mbokkim yëpp mbokkim sant Mbacke. nee mi ngi lay dalal yow ak sa mbokk yi sant Mbacke yëpp. ak mbokk néegu ndey yëpp ñu ngi leen di dalal. nee ak sa mbokkum néegu ndey yëpp ñu ngi leen di dalal. waaw di dalal sëñ Moustapha Niang mi nga xam ne mooy sunu sëriñ mooy sunu wasila daanaka mooy sunu lépp ci moom la nekk. nee mi ngi dalal Serigne Moustapha Niang Taïba mi nga xam si yow ak moom du ngeen ñaar kenn ngeen. ñi ngi lay nuyu ci turu waa dëkk bi yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw. nee ñi ngi lay nuyu ci turu waa dëkk bi góor ak jigéen mag ak ndaw. ah sëñ bi de Mbacke loolu mënuñu ko fay ndax lim ñu defal day wax dëgg yàlla kenn defaluñu. Baye Bada ne Mbacke yi ñun de mënuñu loo fay ndax li nga nu defal làmmiñ mënu koo tudd. la la fa bàyyi andi woon ñun de rëccuwuñu ko wax dëgg yàlla. nee la la fa sa waajur wu tàdd wa indee woon ñun day mu rëccuwuñ ko. moom mi muy toog day woy juróom keroog. nee moom moo miy toog di Serigne Moustapha waajuram keroog. def na fi jëf ju rëy joo xam ne ci la ko ñëpp gën a jàppe. nee def na fii ci Pay Pay jëf ju rëy joo xam si ci la ko waa dëkk bi yëpp gën a jàppe. muy taale bi ba mu fi njëkkaam keroog bi mu nelawee. nee Ibrahima Mbengue mi fi njëkk am di taalibeem keroog ba mu nelawee. muy keroog 75. muy 1975. Serigne Bassirou Niang bi ñu ko waajalee ba noppi. nee keroog kat Serigne Bassirou Niang biñ ko waajalee ba pare
moo ko waroon a waajal jullee ko. sëñ Mokhtar dafa yónnee nañ ñu sama taalibe bi. ne Serigne Mokhtar Mbacke dafa yónnee ni nañ ma indil sama taalibe bi. mu fekk sëñ Basiru ca sedd ga ak ca sell ga. Baye Bada ne mu fekk nag Serigne Basiru ca sell ga ak tedd ga. mu ni kon ndigal rek jëfee rek lañ koy def. mu ni ko Mbacke ndigal kat jëfee rek las koy def. ndaa dugg ca oto ba ànd ak ñoom. ne daal di dugg ca oto ba ànd ak ñoom. keroog ba ñu eggee Daaru Manaan. ne keroog kat ñun ba ñu ànd àggee Daaru Manaan. sëñ Modou Mokhtar Mbacke da ko ni ñang mbaalu lépp yaa koy def. ne Serigne Modou Mokhtar da koo delloo daal ni ko ñànkat lépp yaa koy def. ba yàlla dogalee ba ñu rob ko ba noppi. ne ba yàlla dogalee ñu rob ko ba noppi. ba saraxal ko ba bis ba del si. ba saraxal ko ba bis ba del si. sëñ bi dëggaat tànk yoon sëñ Modou Mokhtar. ne Serigne Modou Mokhtar dafa dëggaat ay tànkam ñëwaat pay-pay. mu ko ñëwaat naa day sama daa ko sama nijaay mbay mbeng. ne fekkat fi nijaay mbay mbeng daan ni ko sama daan ni ko ñëwaat na. ba mu leen jaalee ba noppi. ne ba mu leen jaalee ba noppi. mun ko man day amoon naa fa benn taalibe. daan ni ko man de amoon naa fi benn taalibe. waaye man xeebuma yéemuma kenn ku nekk na yëkkati lu ma jox. waaye man nag xeebuma yéemuma kenn ku nekk ni yëkkati lu ma jox ci njabootam. sama nijaay ni ko man sama yaram neexut. nee nijaay mbay mbay gi daan ni ko man de Mbàkke sama yaram neexul. waaye nag nañu teg sa kër sama mag jële bàyyi Latir Mbeng. waaye nañu dem ci sama kër mag Latir Mbeng. keroog la mag ñi xaaju kenn ku ne jox ko la mu ko jox. nee keroog la mag ñi xaaju kenn ku nekk jël lenn ci sa njaboot jox ko. ba tubaarakàlla léegi maanaam dëkk bi kenn ëpp leen fii taalibe. nee ba tubaarakàlla dëkk bi kenn ëpp ko fi ay taalibe. yow it mu ñëw sampale fii ba nga jógee ca jàngu ba. nee Mbàkke yow it ba nga jógee ca jàng ba mu ñëw dël la pay-pay. ba nga ñëwee nga ne xaw ma murit xaw ma tiijaan xaw ma xaadir. nee Mbàkke ba nga diggee genn kàddu rek mu yëkkati mooy xàmmeewu ma tiijaan ak murit xàmmeewu ma ki dëkk pay-pay man daal jullit bi laa xam. ñëw naa dëkk si ak yéen jox naa leen sama bopp. ñëw naa dëkk ak yéen jox naa leen sama bopp. moom ndong lañ ko jàppe Mbacke Balla. Mbàkke say Baye Bada ne loolu rek lañ la jàppe. te it xam naa ne foofu loolee nga wax ci nga teg sa tànk bii. nee ca wax joojee nga waxoon it ba léegi ci nga teg sa tànk bi. kon nag dëkk bii muy góor muy jigéen ñëpp ngi lay delloo ak cant. nee kon nag dëkk bi góor ak jigéen mag ak ndaw ñëpp a ngi lay delloo ak cant. man nag damaa mënut a wax ci mbooloo Mbacke sant nañ la ba sant fu mu yem. nee moom kat dafa mënut a wax ci mbooloo sant nañ la ba fa sant jëm. waaw di la ñaanal yàlla defal la fan wu gudd ak wér-gu-yaram. nee ñi ngi lay ñaanal fan wu gudd ak wér-gu-yaram. defal la ko def ko sunu njaboot defal ko mboolem dëkk bi ak mboolem tund wi. defal la ko defal ko ak sa njaboot ak mboolem dëkk bi ak tund wi. jógee ñoo ngi sant waa tund wi yëpp. nee ñi ngi sant waa tund wi yëpp. ndax kenn ku ne ñëw nañ ci dëkk bi. ndax tund wi nit baawu ko na fu ne ñëw ci dëkk bi. kenn ku ne andi nga teraanga. nee ku nekk indi nga fi teraanga. mboolem ñi dëkk yi ñu war fa fi dëkk nekk. nee mboolem dëkk yi ñu wër kenn ku nekk. bu ma limee damay juum. nee bu limee nag day juum. waaye kenn ku ne indi na leetar mbaa ma indi ay njukkal. waaye kenn ku nekk indi nga ab leetar mbaa nga indi ay teraanga. kon Mbacke Balla ñoo ngi lay sant ñaan yàlla nga fi yàgg. nee Mbacke ñi ngi lay sant di la ñaanal yàlla nga fi yàgg. ñu bokk fi nekk di ko jëflante. ñu bokk fi nekk di ko jëflante. suñu xol sedd na guy Mbacke Balla. Mbacke ne suñu xol sedd na guy. kon nag ñoo ngi lay nuyu tur dëkk bi yëpp. nee kon nag ñu ngi lay nuyu ci turu dëkk bi yëpp. wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu jërëjëf Mbengue. asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. bokki jullit yi teew ci jotaay bi ñu ngi nuyu ñëpp ci nuyoo bi nga xamante ni moom la ñu islaam tànnal muy jàmmi borom bi ak barkeem ak yiwam ak muccam ci jaam yi ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yal na yàlla làmb ko ku toog ci jotaay bi. ñëw nañ toog ci jotaay bi di njabootu seexu canaba waaye di njabootu seexul xadim di njabootu maam Sidi Aji Malick si radiyallahu taala anhu ak maam Bu Kunta ak maam Limaamu ak maam Abdoulaye Niass ak ñiñ ko bokkal ñëpp ba këru diina yi mat li tax ma tudde ko noonu ñoom ñoo bokk ndey ñoo bokk baay ndax mbokk dëgg-dëgg mooy mbokku lislaam innamal muminuuna ixwatun fa aslixu bayna axwaykum wattaqullaha laalakum turhamun loolu moo ñu lëkkale ñun ñëpp kenn ku ne ci ñun fa nga jóge ci sa maam boo ci jóge woon sant wa nga sant tam te bokkoo ci lislaam bokkatoo ci bokk gi kon ñun ak taalibe yi ak muxaddam yi ak seex yi ñoo bokk benn buum bu ñu lëkkale tege ci loxol yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jëmee ci suñu borom suñu maam yi nag di ay jëwriñ ci yonent bi doon ko liggéeyal ba kenn ku nekk mu cërale la cër bi mu la cërale tey ñu nekk ay làmp yu jóge ci ñoom di am ay meññet moo tax nit ñi xeemeem loolu di ñu topp waaye kenn ku ne ci ñun taalibe bi lay topp ay tànk nga am mu am ko nga ami loxo mu am ko nga ami bët mu am ko ngay sol mbubb mu di ko sol
comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye sunu borom moom moo def ca moom la ko soob moo tax mu gën ñëpp ginnaaw bi mu fi jógee saxaabatul kiraam topp ci ñi nga xamante ni ñoo gën bañ fa jógee itam sunu borom jël ñi nga xamante ni ñoo topp ci ginnaaw saxaaba yi muy nitu yàlla yi te yàlla boole ci sunuy maam ak sunuy baay looloo tax nu nuy topp kon nu ngi ñaan yàlla fi sunu maam yi ak sunu baay yi tegoon seen tànk ci roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla nañ fa teg sunu tànk ba keroog ñu leen di fekk di nuyu sëriñ Siidi bu baax macha allah di ko ziyaar buñ ko nuyoo njabootu maam Thierno Birahim ak maam Cheikh Awa Balla ak njabootu maam Serigne Touba te Serigne Mountakha Mbacké tey nekk ca bopp ba maam Thierno nekkal ko fii mu nekk ca bopp ba di njabootu maam Cheikh Awa Balla ñu ngi leen di nuyu ñoom it di leen ziyaara di nuyu seen njaboot yëpp góor ak jigéen sëñ Siidi nag suñu wëllëre la sunu doomu baay la sunu xarit la sunu soppe la sunu am di jàmm la moog ñi mu bokkal sëñ Modou Makhtar ñëpp mel ni sëñ Mahfouz ak sëñ Khalil ak ñiñ ko bokkal ñëpp sëñ Cheikh Assa ñoom macha allah sëñ Jili ñoom ñëpp laa xam ndax léegi yàlla dogal na jotaay bu ñu am bu ma ca teewul rek ngànta ma dab ñoom itam jotaay boo xamante ni am na Canaba kenn du leen fa jiitu ak seeni teraanga ak seen teewaay bu rafet waaye yàlla dogal boole nu ak koo xamante ni waajur la ci ñoom muy sëriñ Omar Sy di seen rakku waajur ñoom ñëpp kenn du ko ci sàllalu seen taalibe la seen mbokkum waajur la ci deret ak lépp waaye Baye Omar rek lay dégg ñoom itam ñu sopp ko lool di ko jàppale lu sëñ Omar xewle rek ñoo fay jiitu ku ñëw di nga fa fekk njabootu sëñ Modou Makhtar booy dem bàyyi leen fa waaye ak nu sëñ Omar man di toll tam nee na daf leen a naw ndax ak teraanga ju ko suñu borom man di jox su yoroon fukk ñu yor benn tam ñoom seen xol attan na xar seen benn boobu séddoo kook sëñ Omar ak njabootam ak lu mu man di xewle te loolu man doy naa ci seede ndax waxtu bu seen teraanga di wàcc di ñëw ci sëñ Omar daf ma fay fekk yeneen këru diine yi ñu séqal kóllëre tam noonu kon ñoom mujjewuñ puso bi mu réer sëñ Modou Makhtar Mbacké nag di sunu wayjur di seen wayjur kenn ku nekk ci ñun xam na ni mën nañ bu bokkul woon ci njabootu maam Maharam tudduñu ko ci sëñ Touba tudduñu ko ci maam Thierno tudduñu ko ci maam Baye Cheikh maam Cheikh Awa Balla tam jom ji mu yoroon ak pas-pasam ak taxawaayam aku fitam macha allah ak ndimbalul borom bi mu ko defaloon su bokkul woon ci ñooñ ñëpp tam te taxawee nii mu taxawee yàlla jox ko cër bii mu ko jox waaye nag alxuraan moo ni ñi nga xamante ni seen maam yi ak seen baay yi dañoo dund ci mbaax ba jeex ci tàkk bu dee fukk lañ defoon baax yàlla yéega leen ci maqaama yu kawe ñoom ñoo ñu jóge ci ñoom bu ñu defee benn yàlla yéega leen ci kaw maqaama yooyu kon loolu sëñ Modou Makhtar mën na caa gën a amee loolu muy sens waaye njabootam gi mu bàyyi itam yeesuñu sëñ Modou Makhtar nawle la leen defoon waaye ñoom it def nañ ko nawle kenn déggul fu doomu sëñ Modou Makhtar defee naka su dul noonu wala mu wax ko man mag dégguma ko gisuma ko nit nag lim xam rek lay seede kon sëñ Siidi ñu ngi bég ci yow bu baax yaa ngi ñi nga bokkal sëñ Modou Makhtar ak ñi nga bokkal maam Cheikh Ahmad Bamba ñëpp sa baay Omar Sy moo ni woon bu nu agsee fii te am ci kàddu seede yi ñu seede ci yéen lu mu gàtt-gàtt nañ ko seede ci yéen te moom la wax tam nañ ko seede ci sëñ Mahfouz ak ñi mu ko bokkal ñëpp ni ma booleel kàddu bisu sëñ Modou Mahfouz ak bu sëñ Siidi nga waxaale sëñ Modou Mahfouz ni ko bisam ca Jurbel ak bisu sëñ Siidi beeg ñi ñu ko bokkal ñëpp kàddu gu ma ci sant kenn rek ñoom ñëpp laa ko boole ndax ku ci ne taxawaay boobu nga am ci moom ñu ngi nuyu sëñ Cheikh Assa bu baax di sunu naataango ñëw wéttali sëñ Siidi ci jotaay bi damaa bëggoon kàddu yëpp sax ñu ramassé ko muy kàddu doomu soxna yi teg ci loxoom ndax lii kàddu yi teraanga la waaye kenn ku waxoon ci ñun rek doy na sëkk moo taxoon ma bëgg mu wax ko sëñ Moustapha macha allah kon ñu ngi sant jotaay bi bu baax di gërëm ñëpp liñ fi bëgg a wax yëpp buñ ko fi waxee gën a yàggal jotaay bi waaye kàddu yi ñu fi yëkkati doy na kàddu yi teraanga doy na nu sëkk regg nanu suur nanu macha allah sëñ Siidi yàlla na yàlla guddal sa fan yàlla na yàlla may la wér yàlla na yàlla muccal la jotaay bii ngay taxawe yàlla na nga ko taxawe lu ëpp téeméeri at yu ànd ak wér ak sago ak wërsëg bu yaatu te yàlla bàyyi la ak sa xel ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ku fi ñëw yàlla na yàlla jéggal la yàlla na ñëpp delluwaat ci jàmm bi jaay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. asalaamaaleykum
wa rahmatullahi taala wa barakaatu. noo ngi nuyu mbokk yi fi teew yépp di leen ziyaara di leen ndokkeel tey am mbégte lool ci jataay bu am solo bii nu daje tey fii ci Pay-Pay waaye daje fi ci taxawaay ak jëfinu nit ku baax koo xam ni jekki di waxati ci moom day nuru bari wax waaye nag lu baax moom faaw kenn ku nekk wax ci. Serigne Sidil Mokhtar noo ngi lay nuyu bu baax Mbakke di la ziyaar di la ndokkeel ci bis bii di la ñaanal yàlla sunu borom subhaanahu wa taala nga yàgg ko taxawal te dolli cee dajeeg ngërëmul sa wayjur bu baax wa Cheikh Mouhamadoul Mokhtar Murid Sadikh bu mag ba waaye dolli cee dajeeg nag ngërëmul sa maam Serigne Cheikh Awa Balla yaa xafar zunub waaye am ci ngërëmul sa maam Thierno Birahim ndax ko am ngërëmam sikkiwul ni am nga ngërëmul Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba. noo ngi lay nuyu bu baax Mbàkke di nuyu mboolem kilifa yi fi nekk yëpp di leen nuyu ci turu ñaari kilifa di nuru ñaari jëmm waaye di jënn jëmm muy Serigne Mouhamadou Awa Balla Mbàkke moom Serigne Cheikhouna moom Serigne Mouhamadou Awa Balla moom maam Thierno Birahim waaye Serigne Mouhamadou Awa Balla moom Serigne Cheikhouna moom soxna moomi bintu Xaadim Rasul yaakaari jaam ñi waaye di leen nuyu itam ci turu Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Moustapha Massamba moom Serigne Massamba Bàccante Ceebo jàmbaari Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba Xaadim Rasul di caatum Xaadim Mamorante Seli wax nañu ko léegi soxna su gaawaan a ngi nii ci kaw toog teewal fi Serigne bi waaye Serigne bi mu dem dañu ko soxna soo ngi fi waaye Serigne Mouhamadou Awa Balla yow teewal ma mottalil ma liggéey bi sa kàddu mooy sama kàddu loo fi wax maa ko wax. loolu nag bu ñu nee jëmm yi benn lañu jëf ji ñëwoon mel na neen nu dul nii bu boobaa ñi ko doon wax dinañ jaaxle waaye Mbàkke yombal ngeen waxkat yëpp rawatina waxkat yi lu baax yi ci li ñu doon wax lépp jëfe ngeen ko tey. noo ngi nuyu bu baax Cheikh Mouhamadoul Fadel Mbàkke moom Serigne Khalil moom Cheikh Mouhamadoul Fadel Mbàkke nga xam ni way juróom la Cheikh Mouhamadoul Fadel faye a Cheikh Ibrahima Fati borom Daarul Moxti teew na teewaay bu rafet ñoo ngi koy nuyu di ko ziyaara. alhaaji Serigne Sall Mbacke moom Serigne Fallou Assa Dieye nga xam ni ñoom ñii kenn ku ne ci noonu ci moom man ngaa jiite délégation Serigne Mouhamadou Awa Balla waaye man ngaa jiite délégation Serigne Cheikh Mbacke solution. noo ngi am mbégte bu baax di nuyu mboolem mbokk yi nga xam ne teew nañu yëpp bàyyiwunu kenn Serigne Cheikh Assa Dieye moom Serigne Mouhamadou Makhtar noo ngi koy nuyu di ko ziyaara di nuyu itam Cheikh Mouhamadoul Mahfous Gaynde borom Daarul Moxti jël nuyoo. kilifa jataay bii di lépp di Serigne Khalilou Rahman bu ñu ko tegee ci seen loxo ñoom ndax tey Serigne si dee xewle dana yegg ci Serigne bi waaye di nuyu baax Serigne Abdourahmane Diouf mi nga xam ni ñëpp bokkee ci borom Daarul Moxti noonu la ci bokkee way juróom ak Cheikh Maodo Makhtar bokk lépp waaye nag mu jàpp loolu ci njaboot gi di nuyu Serigne Moustapha Niang mi dend ak Serigne bi ak Serigne Baye Diop waaye di nuyu soxna Mame Faty Mbacke moom Cheikh Mamadou Makhtar ci turu njabootuk Cheikh Mamadou Makhtar gépp lii la ma sëñ Modou waxoon ni ma Serigne Cheikh Ahmadou Bamba moom alhaji Cheikh Mahamadou Lamine Bara Mbacke moom itam noo ngi koy nuyu bu baax Mbacke te di ko ziyaara nii la ma Serigne Moraw Balla waxoon ni ma boo ñëwee nag ma nuyul kilifa yi fi nekk yépp ni leen ku ci nekk kàddu gii may wax boo teewoon waruma ko woon a wax waaye seen digal rek ci laa koy waxee Serigne Sidi Serigne bi ñëw na ànd ak mbooloo mu bari ma lim ci tuuti muy Serigne Cheikhouna Mbacke moom Serigne Koso Bousso ànd nag Serigne Modou Awa Balla ñëw Serigne Modou Mbacke moom Serigne Mourtala moom Serigne Modou Bousso Dieng moom itam ànd nag Serigne bi ñëw Serigne Moustapha Mbacke moom Serigne Cheikhouna moom itam ànd nag Serigne bi ñëw waaye Serigne Mouhamadou Awa Balla moom Serigne Abdou Aziz moom Serigne Modou Awa Balla moom itam ànd nag Serigne bi ñëw Serigne Abdoulahi Mbacke moom Serigne Modou Kara Daba ànd nag Serigne bi ñëw waaye Serigne Saliou moom Serigne Koso Bousso moom Cheikh Abdourahmane ànd nag Serigne bi ñëw Serigne Modou moom Serigne Cheikh Awa Balla moom Serigne Modou Awa Balla ànd nag Serigne bi ñëw Serigne Modou Ndombam moom Serigne Koso Gànnaar moom itam ànd nag Serigne bi teew Serigne Modou Mbacke Samb moom Serigne Moustapha Absa ànd nag Serigne bi teew waaye mboolem magi taalibe yëpp Serigne Modou ànd nag ñoom ñëw teew Baye Kara Ndaw mi ngi ne teew ci kaw Baye Kara Dieng moom itam mi ngi ci kaw Baye Koso Bakar Diop
moom itam mi ngi ci délégation bi Serigne Mahamadan Fall mi ngi ci délégation bi ak ki nga xam ne mooy Serigne Dali Diouf ak Serigne Mayata Ndiaye waaye Serigne Cheikh Mbacke solution moom itam bi mu ñëw ci suba ànd naag mbokkam yëpp di say bokk nga xam ne ànd bu rafet ngeen ànd di jëmmal seen maam Serigne Touba Cheikhul Khadim di jëmmal itam liggéey borom Darou Mouhty Serigne Cheikh ànd naag Serigne Cheikh Awa Balla moom Serigne Koso Gànnaar ànd naag itam Serigne Abdoulahat Touré ànd ak Serigne Mohamed Silla ànd ak njabootuk Cheikh Abdoulaye Lahat ak mboolem njabootuk Serigne Massamba gépp Serigne Cheikh ànd naag ñoom ñëw kaddu yi ma Serigne bi yónni nag kaddu yi cant la rek ak ngërëm wala fii dañuy wax ni lu am ren ba déwén mën na noo jàpp ni loolu day dëgg la Serigne bi dee na ma léegi nee na ma ñoom de dañoo xàmmee rek njabootuk Serigne Cheikhouna Mbacké nee na xàmmee ci sa kanam xàmmee ci sa loxo itam nga taxawu leen taxawaay bu mat sëkk doon seen mag doon seen kilifa waaye xoolee woo leen at ya nga leen ëppale waaye Serigne Touba rek nga leen jàppee nee nan ba ñu nekk Touba Serigne Cheikhouna seen waajur wa teel a wuy ji maamam Cheikhul Khadim nee nañ ñoom da nga daan jóge di ñëw di leen fekk Touba di xam ci lu nekk di leen saytu di leen teg ci aw yoon di ànd ak ñoom ànd boobu nee nañ mosoo cee dellu ginnaaw benn yoon yaa ngi leen di taxaw yaa ngi leen di jàppale rawatina nag bis bii tey daa ñëw gën a jëmmal lépp bis bi Mbàkke wax naa la léegi ci biir bi fi kilifa gu mag ñëwee ma ni la fi sa tur àgg fi sa day wa àgg amoon nga possibilité tuddee ko ku la neex Mbàkke te kooku tuddee woon ñemewut a bañ a teg tànkam fii ci pay-pay ndax yow ñëpp nee nañ siiw xamanteeg yow waxuma la nga di leen woo sax ñuy toog di bañ a ñëw ñëppay ñëw fi tey waaye nga dundal ak mbokk feddali la woon démb sàkku ci mbégteem mag ña jël cër yii tuddee ko ki nga xam ne mooy Serigne Mamadou Awa Balla mii moom Serigne Cheikhouna moom Serigne Modou Awa Balla waaye tuddee ko Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Moustapha moom Cheikh Massamba Mbacke mani la nag Mbacke boo doon diir jam nga ndax jëmmi Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul mi nga xam ni toolam bi li muy yaatu yaatu góor yàlla mënta taxaw yëkkati tànkam loxoom ni lii ma ci bay ëppale naa aw laf wala waar Serigne Modou Makhtar Mbacke amut Serigne Modou Makhtar benn bët la yor Serigne Touba rek la ko xool benn nopp la yor Serigne Touba rek lay déglu mooy avocat Serigne Touba mooy défenseur Serigne Touba mooy ambassadeur Serigne Touba dundam gépp ci défendre Serigne Touba ak liggéeyal ko rek la nekk tey nag jëmmi Serigne Touba ja ñaari loxoom yam waxoon Serigne Massamba Mbacke ca nga jàpp tey yow Serigne Sidi Mbacke noo ca jàppee mooy Serigne bi dafa wax Serigne Moussa Ka muy bind Cheikh Bamba noon na Cheikh Massamba Thierno matu la diir mbagg ne raw nab xarnu Thiernoy loxol nday joor ba Massambaay càmmooñ ba loxo bu nekk la muy jariñ borom ba nday joor a koy leel bu lekkul faatu càmmooñ a koy laabal bu laabut laatu Serigne Touba moo ni sama ñaari loxo yii benn bi mooy Thierno Birahim ba ca des mooy Serigne Massamba Mbacke nga jël cër bii jox Thierno Birahim ndax Serigne Mouhamadou Awa Balla Serigne Cheikhouna Serigne Modou Awa Balla mi njëkk a wutu Thierno Birahim nga yëkkati beneen cër ba jox ko beneen loxob Serigne bi muy Serigne Cheikh moom Serigne Moustapha moom Serigne Massamba Bàccante Ceebo caatum Xaadim Mamour Anta Sali kon jëmmi Serigne Touba ja jàpp nga ci ñaari loxoom tey Mbacke mbégte mii ngay wut nag ku xam sa waajur lii rek la ko xamee muy sàkku mbégteem Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul taam na ko Cheikh Mamadou Makhtar nit ngeen nekk ci àddina ñuy werante ku gën yomb na waaye bu ñu demee ku gën ñoo bàyyi yaa gën Serigne Modou Makhtar sërëfon njabootam gii mu bàyyi jenn maala rek la ñu dégg muy maala mag ay at yàllaa koy joxe waaye du ñu dégg mukk maa la gën du ñu dégg maa la ëpp xam-xam du ñu dégg maa la gën a tegu ci yoon wala maa la gën a dëggu wala maa la gën a bëgg Serigne Touba koo ci gis ci ñoom lu at ya tuut boo bëggee jot ab xolom tuddal Serigne Touba ndax deret ja dañ koo dond ci seen wayjur Cheikh Modou Makhtar Mbacke mu dond ko ci Serigne Cheikh Awa Balla mu dond ko ci maam Thierno Birahim waaye mu dond ko ci maamam nag soxna Faty Issa Diop mi nga xam ni moo njëkk a gëm Serigne Touba gën koo rafet nu mu ko gëmee du samay wax Serigne Moustapha Saliou ko wax nee na leetarum naxe ba mu ñëwee ñu ni Serigne Touba Cheikhul Khadim nekkatul jamono kenn rek ko gëmul muy soxna Faty Issa Diop nee na la ñëpp gëm ka ko gëmut moo gën a gëm sa maam soxna Faty Issa Diop a gën a gëm Serigne Touba menn moom moo am cër yii
soxna Faty Sy Diop sa maam li tax ma xam ni dangaa doon du bëgg Serigne Touba ci laay ñëw menn moomaam ñaari cër yi ku ko xam faneen na ma ko wax Serigne Touba ku masaam ci ay leeram mu'minatu maami Serigne Modou mii muslimatu maymunatu maskuratu xadijatu lay tuddee ay doom kenn ca rax muy sa maam soxna Faty Sy Diop ñu koy wax soxna Diop Mbakke sëñ Daam Abdourahmane Diop la Abdourahmane Lo lañ ko jox mu am ci Serigne Khalil Lo mu am ci Serigne Cheikh Lo moo jur Serigne Khalil Lo mi tey baneen cëre ngi boo xam ne sa maam soxna Faty Sy Diop a ko am te bëgg Serigne Touba ko may mooy wane da ngaa dondu bëgg Serigne Touba menn moom 1907 décembre ca Thièyeen Jolof moom la Serigne Touba woolu Daaru Manaan jërëjëf Mbakke moom la Serigne Touba woolu Daaru Manaan mu jóge fa ànd ak Serigne Madoune Penda Diop war ci gileem décembre 1907 mu yegg si Thièyeen Jolof soxna maam Faty jërëjëf ci sa turandoo ba mu yeggsee fukki fan ak ñett la def Thièyeen Jolof soxna Faty Sy jërëjëf daal di génn daane ana soxna si nu mu def ñu ne ko mbuy ji na boroomam subhaanahu wa taala mu ni bu tàkkusaanee nañ ma defaral sama jàkke ji ñuy wax Daaru Xuddoos ci kanam ñiy jàngal xuraan ji nañ ko jàng ñiy defar nag yi nañ ko def Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul mennum sa maam soxna Faty Sy Diop la dugal ci bàmmeel te moo ko digoon dafa musa tawat ju métti ñëpp jaaxle ci ku baax ki ba muy bind xasida ak Matlabu Sifaa yi da doon dicté ki ko doon bind Serigne bi di wax muy bind sa maam soxna Faty Sy Diop ba ko toggalub laax ba ca Serigne ba barkeeloo ba noppi ni ko sama ndey soxna Faty Sy Diop loo bëgg nee na ba laax ba yegg si nee da koo fekk ci aw bayit wa astaki ilayhima min ad-darar xat masani hatta arani muxtadar nee na foo fii la laax ba sottee li may xam na firnde ba mu ca xewloo ba noppi ni ko loo bëgg mu ni ko man bàmmeel rek laa ragal Serigne Touba Xaadimu Rasuul ni ko sama waajur bu baax wi xanaa bu ma la ci defee sa xol dana seet mu ni ko waaw Mbàkke mu ni ko maa lay def ci bàmmeel dem na fi Gabon dem fi Mayomba dem na fi Gànnaar ñëw fi Thièyeen Jolof baatu 1907 ci la doog a woolu sa maam soxna Faty Sy Diop turandoo soxna Faty mii nee na mu ni dig ba jot na ñëw wuy si mu def ko ci bàmmeel sa maam soxna Faty Sy Diop a ko am moo tax maam Thierno Birahim am na bis boo xam daa dox wut si Serigne Touba sa maam Birahim Faty Sy mi ci pencum boppam njage mi ci njum mataar mi ci kokki Masamba Gàdd ndaag ak Marème ak xërëg pend bu yo bis daa jot muy dox wut si Serigne Touba Serigne bi daan naa cëm Thierno Birahim mii ni ko yow de sa fay sa liggéey bi nga ma liggéeyal xajul ci àddina waaye nag loo fi gis yow Thierno tey ak ëllëg ak booba añub liggéeyub soxna Faty Diop Thierno yow bu demee yow mal xiyaam ngay soog a añ te ku la xam sax dana añ te dana gañ bisub keroog yow rek a fay soli médaille yaay def ma toog mag sama ndey ak sama baay Thierno Birahim sama ma ko am noo ngi lay ñaanal Mbàkke barkeb soxna Faty Sy Diop bi yàlla bu la ci kenn ëppale sa mbokk mii nga tuddee bis bi nag way juróom mu baax ba soxna mooy bintu Xadim Rasoul boo ko waxtaanee nga soxna may ci kër Serigne Cheikh Awa Balla ba mu ñëwee néewul kii fi nekk di Serigne Modou Awa Balla ma fekk si ko sama bàyyi defal bàyyi lépp waaye da koo topp def ko léppam waaye Serigne Modou daana wax ni soxna moom yi bu tàllalee loxoom man sëñ Modou Awa Balla bu ma cay teg damay jàpp ni ci loxob sëñ Touba rek laa koy teg 1954 sëñ Modou Awa Balla day sañcub dëkk war a wut tur wi daal ni soxna moom yi bintu Xaadim Rasul yaay tànn tur wi soxna moom yi dugg xalwa génn ni ko sama bàyyi Serigne Touba nee na nañ ko tuddee Sarsara inna la si na ila Sarsara xat xasadu siyaaratin faaraxu daaray ni aw saara boo doon diir jam nga kii nga tuddee bis bi mooy yoon wi kii fii xalifa maam Thierno Birahim tey Serigne Bassirou Anta Niang 1921 pes bi daa ñëw ngooy juróom teel a làqu Serigne Alamine Niang Serigne Touba woolu njabootam soxna Anta Niang mii lay jël tey jox soxna Faty Sy la libaas sa maam ni nag ma ko yaral jàngalal ma ko tarbiyal ma ko ndax daa am lu ma bëgg ci moom bis ñëw ma am fukki at ak juróom-ñaar muy nañ ma ko jëlal yutal ma ko Thierno Birahim moo jur xalifa maam Thierno Birahim tey sa maam yàgg naa liggéey yàgg naa am ndam ku xool sa jëmm gis ko waaye sa wajuru baax ba Serigne Cheikhouna yàqu ko yàlla yàlla guddal fan wi te wéral cër yi maa ngi jégalu bu baax ndax da doon ñaari kàddu moo tax ma xaw cee xaabaabal yow nag Mbàkke damaa xam ni nga ma sampee man pay laa njëkk a téye micro bi nga jëlee bis bi tuddee sëñ Abdou Karim booba yàgg na ay tout tànk lañ ma ñëw fii nga di ma teete di ma dimbali di ma taxaw di ma niital sama làmp nag di ma wax fi ngay jaar ba ma mën a moytu lu baree bari yàlla na nga yàgg yàlla na nga wér barkeb Cheikh Modou Makhtar ak Serigne Cheikh Awa Balla ak Thierno Birahim sa maam yàlla bu ci kenn ëppale waaye yàlla na nga ko bokk ak sa mbokk yëpp kàddu gaa ngi noonu Mbàkke jërëjëf. ñu ngi sant suñu borom bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
di yeesal sunu njébbal ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul di ko feddali ci borom Daaru Muxti mi sunu bunt ci moom di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi ubbee sunuy kàddu nuyoo ñaanal Cheikh Muntaxal Bachir sunu borom yàggal ko fi te may ko wér ak mboolem njabootuk sëriñ bi yëpp ak mboolem taalibe yëpp di yëkkati sunuy kàddu ci turu sëriñ Xalil Rahman Mbàkke mi xalifa sëriñ Modou Makhtar Mbàkke nekkal ko ci kaw suuf di taawam di sunu kilifa ñun ñëpp. kàddu googu nag bu jibee ci turu sëriñ Xalil rek mooy kàddu gi nga xam ne jóg na ci turu njabootu sëñ Modou Makhtar gépp. ci kaw loolu bala noo jàll ñu nuyu sunu kilifa yi nga xam ne ñu ngi sunu gannaaw ak sunu wayjur yi. bu ñu nuyoo soxna maam Faati Mbàkke mi nga xam ne mooy taawub sëriñ Modou Makhtar di sunu kilifa ñun ñëpp mboolem ñi sëñ Modou Makhtar njaboote dina mën a yóbbaale njabootu sëñ Modou Makhtar gépp di ko sant nag ci turu njaboot gi ndax soxna maam Faati dafa wan aw yoon képp koo xamante ne bokk nga ci njabootu sëñ Modou Makhtar ndax yàlla dogal na ni xëy na ba muy man ñëpp mënuñu wala ñu bari mënaguñ ndax li mu magee ñu bari ci ay at te wolof njaay dafay wax ne ab tegale bu guddee te daanuwul ba jiitoo jub doxin wi nga xamante ne ni amoon na ko ci waajuram wa di sëñ Modou Makhtar képp ku sëñ Modou Makhtar njaboote rek jàng nga ko ci moom. yàlla mooy joxe ab cër jox ko cërub jigéen waaye bu doonoon góor tey jii moom la ñuy xoolee sëñ Modou Makhtar. kon nag Mbàkke Balla ñu ngi lay nuyu di la sant ci turu njaboot gi yëpp noonu itam la ñuy nuyoo sunu wayjur wi nga xam ne yaay la ci mboolem njabootu sëñ Modou Makhtar gépp waaye man yàlla dogal na muy sama maam di ajaratu Yaaxa Mbóoj ñu di ko ñaanal gudd fan ak wér yàlla sunu borom bàyyi ko fi mu gunge ñu ba ci kanam a kanam a kanam ci barke Serigne Touba. di nuyu itam sunu wayjur soxna Fat Ndiaye soxna Njóoba Saaxo soxna Fat Dieng ñaari soxna Fat Dieng yëpp ak soxna Awa Fall Baye Fallou sëñ Modou Makhtar. fàttewuma nag sunu wayjur wu baax wi nga xam ne tey Serigne Sidi dafa def lu rafet muy rendre hommage sunu maam ja di Alaaji Ndaama Fall muy soxna Kumba Fall ku nekk xamoon sunu maam Ndaama Fall diggam ak sëñ Modou Makhtar ak fi mu ko tegoon ak ni nu meloon. di nuyu bu baax sunu wayjur soxna Ami Fall Tanor ak soxna Yacine Fall Tanor ak mboolem délégation bi nu àndal yëpp bàyyiwunu kenn. soxna Faati Mbàkke mi ngi fi soxna Joor Mbàkke mi ngi fi ñoom ñëpp di njabootu sëñ Modou Makhtar. ci sànq rek laay tooñ sëñ Cheikh Assidie naan ko tey bu fi sëñ Sidi nekkul woon maay nekk patron bi parce que li may ndaw ginnaaw sëñ Sidi li fi daje ci biir bâche bi ci doomi sëñ Modou Makhtar yi maa ci mag. sëñ Cheikh Assidie sama rakk ngi fi sëñ Abdou Karim sëñ Moustapha sëñ Fallou Mbàkke Makhtar ñoom ñëpp ñu ngi fi. di nuyu bu baax itam sëriñ Modou Awa Balla Mbàkke mu sëriñ Cheikhouna ñëpp gën ko xam ci sëñ Modou Cheikhouna di ko ziyaare itam di ko jox wàccuwaayam. di rafetlu bu baax cër bii sëriñ Sidi Makhtar jël jagleel ko moom ak sëriñ Cheikh Mbacke solution mu sëñ Moustapha Massamba. di nuyu bokk yëpp xam naa sëñ Sidi la yàlla defal jikko ju rafet joo xamante ne bu wootee bokk yëpp wuy si ko ba tax na li fi daje ci bokk boo bëggee lim ñëpp daanaka kàddu yi ñu la yóbbante woon sax doo ko mën a jottali ndax jamono ji xat na te jot gi bariwul te xel nanguwul cérémonie yu mel nii ngay téye nit ñi lu bari waaye
may gërëm particulièrement sunu doomi bàjjen di sunu soxna di ajaratu Faat Sey mu sëriñ Sidi soxna Faat Sey képp koo xamante ni bëgg nga sëñ Sidi te muy dëgg ci yow amal nga ko cant ak ngërëm ndax taxawaayam akuk jàppam akuk bëggam akuk doxinam ci wetu sunu kilifa gi nga xamante ni sunu lépp la. damay am benn bis ma koy jëw di ko tooñ daal ne soxna Faat Sey nit ku yeewu doo jéem a wut mbégam doo jéem a wut bànneexam wutal mbégum sëñ Sidi rek wala nga wut bànneexu sëñ Sidi boo ko amee rek am nga mbégam am nga bànneexam loo mën a séq ak moom nag ci teraanga ak lu mu mën a doon bu la sëñ Sidi meree Faat Sey waxatut yow dara moom loolu nag soxna si ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax yàlla na la ko yàlla fay ci njaboot gi ci soxna Faat Mbàkke sa moom sëñ Modou Makhtar soxna maam Assa Waalo te yàlla bu mu fi am waaye yàlla na la ko ci yàlla fay nga fekkee lépp ñu bokk ko fekkee te muurloo ko ci barkeb Serigne Touba. Serigne Sidi maa ngi lay jottali kàddu yi Serigne Khalil Rahman Mbàkke kàddu yooyu itam mooy kàddu mboolem njabootuk Serigne Modou Makhtar gépp ci seenug cant ak seen ngërëm ci sa jëmm ji li ko waral mooy sëñ Modou ça me perturbe la li ko waral mooy sëñ Modou Makhtar yàlla daf koo defal loo xam ne mbëggeel gi ak njabootam am ci moom néewaana nga gis kilifa goo xamante ni ay doomam am na mbëggeel gu mel noonu ci seeni wayjur ba tax na képp koo xamante ni jàmbaar nga ci jëmmam ji rek njabootam gépp dañ lay bëgg amal la njukkal te sëñ Sidi nekkuk sëñ Modou Makhtar cag manam ba ni suñ borom ñëwee ku ndogalam ci tawat di ko dab ba ni yàlla dellusiwaateeg ndigalam mu dëkkaale jeeg boroomam ñëpp xam na njàmbaaruk sëñ Sidi ci wetu wa baayam di sëñ Modou Makhtar gis nga témoignage bi ma def léegi ci soxna Faat Sey mën naa koo def ci sëñ Sidi ci diggam ak waajuram di sëñ Modou Makhtar sëñ Sidi bu ma neexee ne képp koo xamante ni daray sëriñ Sidi ñor na la bul wut bànneexam bul wut mbégam wutal bànneex ak béggu sëñ Modou Makhtar bu la sëñ Modou Makhtar bëggee mu bëgg la bu la gërëmee mu gërëm la bu la santee mu sant la noo mel ci sëñ Modou Makhtar rek noonu lay mel ci yow li ngay séq ak moom intéressé wu ko ni nga mel ak baayam rek ko intéressé te loolu yamul ci wax ko ak doxe ko waaye da koo jëfe sëñ Sidi bi muy laxasaayu di nekk ci daaray tërbiyey baayam te loolu itam moom it mu xoole ko mu roye ko ci xalifaam ñun ñii boobu ñun ñëpp lu ndaw lan ñii ñi ngi ci daara ji ñii ñi ngi ci leneen waaye kenn xamu ci dara boobu amaana ñun ñii bi ñuy am maturité di xam lan mooy responsabilité bi ñu ciy toll ci la sëñ Modou Makhtar tawat ji dab ko ndax maa ngi fàttaliku at moomu man mii ak sëñ Cheikh Assedié ak sëriñ Mouhamed Mbacke sama mag ñun ñoo nawet ci daaray sëñ Modou Makhtar di bayti at moomu bi nawet bi jeexee ci la ko tawat ji dab ca booba jamono ni nga xamante nii noonu la nit war a liggéeylee baayam surtout jamono jooju nga xamante nii lu metti la woon ci taxawaay bu ñu war a am suñ digganteeg sëriñ bi rawatina ci jamono jooju nga xam ne am na lu nu gane si loo xam ne miinunu ko xamunu ko muy tawat ji ñun sëñ Sidi moo nu doon jàngal ak di nu wan nan lañ ko war a doxeek nan lañ ko war a defee loolu nag moo indi lii lépp tey parce que
dafa am bis may waxtaan ak sëñ Cheikh Assy Dieye tout le temps dama koy fàttali baat boobu ndax dafa bëri lu mu def loo xamante ni xëy na ñu bari duñ ko xam. dafa am benn bis ñuy waxtaan mu ne ma Mahfouz ma ne ko Mbàkke mu ne ma buñ découragé buñ bàyyi gis nga ab nawet lu mu bon bon di nga deqi li nga jiwoon. sëñ Sidi lépp lu waay gis man li ma gëm mooy sëñ Sidi ci moom lépp lu waay gis ci moom rek lam liggéeyaloon sëriñ Modou Makhtar moo tàmbalee jebbi mu di ko. damaa waroon a fanaan wala nangam mais damay ñëw sa kër laay reere si wala sa kër laay fanaan wala nangam bu may dem kër sëñ Sidi du ma ko tàggu buy dem bayti di yendu ci sëñ Cheikh Assy Dieye noonu bu ñuy dem kër sëñ Xalil keneen ak keneen fi jamono toll waxuma sax kër doomi soxna waaye kër gu mag ci ay doomi baay ngay gis muy dem di lekki kër moroomi doomi baayam ak yeneen ak yeneen ak yeneen bareetul ak fi jamono ji toll. ñun ay man ak sëñ Cheikh Assy Dieye brosse à dents rek lan bokkul njàmpe sax dañu koy bokk ay yére ainsi de suite mbëggeel gi am suñ diggante sëñ Modou Makhtar moo nu ci yar jàngal nu ci. jërëjëf ndeysaan jërëjëf jërëjëf te li ci doy waar mooy dafa am benn bis ma di ko wax ñun lépp luy metti dund nañ ko bi fi sunu baay di nekk ñu bari comprendre wuñ parce que dañu daan dégg ñu naan waa kër sëñ Modou Makhtar yi doomi sëñ Modou Makhtar yi bëgguñu dara wuti wuñu dara defuñu lii defuñu laa ankay dafa di dañoo am loo xamante ne nii sunu baay daf nu cee yaroon jàngal nu ko te nu teel cee yeewu muy bëgg nan dara waaye boobu ki nu bëgg daa nekk ci kaw suuf te sunu mbëggeel ci moom mënta ànd ak leneen moo tax duñ bëgg leneen booba sëñ Modou Makhtar lañ bëgg li fekk ñi ngi nekk ak moom taluñu wuti leneen sëriñ Modou bu sa yeng mu baax ma bi muy nekk ci kaw suuf danaa taxawu ay rakkam bàyyi ay doomam buñ waxaat mu ne leen naa taxawu njabootu sëñ Fallou bu ma demee sëñ Fallou taxawu sama njaboot ci loolu lañ daan dox ne ñun nan wut sëñ Modou Makhtar bis buñ ko amee bu ëllëgee danañ xam ne du ñu yaafur te bim ñu wanee ginnaaw ak léegi waxuma am na loo xam ne neexut a wax waaye xam nañ tey ne sëñ Modou Makhtar jurut yaafus ku ñëw pay gii xam ne bi fi sëñ Modou Makhtar di yabal sëñ Sidi mësu koo jox benn xatu gattax ne ko boo demee def ko ci kër ga mësu koo jox benn liibaru dugub ne ko boo demee dépensoo ko wala nga njëloo ko mësu koo jox dërëm ba bi mu fiy bàyyi ko sëñ Modou Makhtar ci liquide 40 000 francs yu teg weccet la fi bàyyi lu dul Sëriñ Touba donn woon ko ci moom te kenn mës a gis fenn doomam ba nga yërëm ko wala nga fekk ko ci ginnaaw kenn mu di ko faxasali dàllam ñàkk nu jom ñàkk nu fulla ñàkk nu ab juddu te ci ak nekkam lii may wax nii lépp tuumaal nan na ko waaye nag ak demam naqar la fi bàyyi ndax teel gee dem waaye bàyyiwu fi gàcc te keroog bi mu fi bàyyi ko bañ ne suba la juróom-ñetti fanam yi danoo toog ci pénc mi jàkkaarloog barab bi soxna Faat Mbàkke di jooy mën na ko noppil kii ku ak demam neex tey koo ko am problème ndax benn sëñ Modou Makhtar nga amaloon jafe-jafe waaye tey ay sëñ Modou Makhtar lañ te yii fi nekk gën a féroce ndax moo nu gënoon a rafet xol gën noo jekk jikko maa ngi jéggalu waaye sëñ Sidi yàlla nga fi yàgg sëñ Xalil yàlla na fi yàgg yàlla bu jenn doomi sëñ Modou Makhtar suul rakkam te ñun ñëpp bu mënee nekk sax yàlla nañ demandoo billaahi ñun lii nu yëg lii nekk sunu xol day dëgg ci ñun
barke Ahmadul Xadim mbëggeel gii nekk sunu biir li ko tàmbalee sëñ Xalil ba ci suuf li ma doon wax rek ñi ci warta dugg nan nu dimbale rek nan nu bàyyi. asalaamaaleykum wa rahmatulah. jërëjëf Mbacke. ñoo ngi ñaan suñu borom mu guddal soo fan lool te wér la Mbacke kaddu yi am na solo lool te mat la bisimilah sëñ Mara. jërëjëf Mbacke jërëjëf Mbacke. Mbacke lii Mbacke day wax lii seen na xool Mbacke dal na xel sëriñ Modou Mahfouss yaa koy wax juróomi kii nga wax ci sama kii kaw nga jóg ba pare def sama kii maa kii lii Mbacke sëriñ Modou Mahfouss yaa koy nii lañ ko defoon njaareem de njaareem de nii ngeen ko defoon Mbacke jërëjëf jërëjëf Mbacke. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyoo lislaam di sant sunu borom mi nga xam ni moo ñu defal tawféex ba ñu mën a fekke bis bu tedd bii di sant Cheikh Ahmadou Bamba gannaaw bi ñu jullee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñun nag ñu ngi jóge ba Thiès teewal fi sëriñ Sidi sa mbokk sa xarit sa lépp muy sëriñ Xaadim Lo Gaydel mu boole ñoo njabootuk boppam gii ñëpp di ay jëwriñ ku ne jiite mbooloo mu bari lim nañ leen léegi sëñ Biraan sëñ Murit ñoom ñëwoon nañ fi sax du jëkk ñu ñuy ñëw ak sëñ Badou Diatamé ak Cheikh Arabi Diallo ak man mii di wax kàddu gi tey jii ca Thiès day bis boo xam ni liñ ci aj sëriñ bi ci ay bis bari lool waaye yëpp daanaka dañ koo sëgg pour mën a gaaw fekk si bis bii sëriñ bi soññ nañu téeméeri yoon waaye yoon wi rek moo mënu téye sëriñ bi wax ne nañu teew bu ñu teewee tamit nuyoo bi ak ndokkeel gi lépp ñu tàmbalee ko ci sëñ Xalilu Rahman mi nga xam ne mooy kilifa kër sëñ Modou Muxtaar sëriñ bi nee na mi ngi koy sant mi ngi koy gërëm mi ngi koy ñaanal di ñaanit suñu borom yàggal ab taxawaayam ci seen kanam ci barke sëñ Touba waaye sëñ Sidi sëriñ bi nee na mi ngi lay beral ak cant ak siyaar ak ndokkeel ci bis bii ak sarak yu baax yi nga ko àndal yépp ak bokki taalibe yi nee na moom la mu nekkee yow xam nga ko ñaari fan yi yëpp dafay jaabante diggante Poroxaan ak fii rek nekk ci ndigalu Cheikh Mamadou Mountakha te mu xam ne yow rek mën nga koo taxawal ci bis bi mën nga ko fi nekkal ndax yaay moom mooy yow yéen a bokk lépp yéen a ko bokk jarul détail yéen a bokk lépp waaye mi ngi seeral mbooloo mi ne ku baax a ngi nii ku gore ngi nii ku dëggoo ngi nii ku bëgg Sëriñ Tuubaa ngi nii ku teg ci aw yoon mu ngi nii muy Cheikh Sidi mi mboolem lu sëriñ bi di taxawal saa bu geesoo gis ko kon mu ngi koy seeral mbokk yi di ko seeral mbokki taalibe yi di wax nit sunu borom yàlla na la yàggal te wéral la lii Cheikh Mamadou Mahfouss doon wax léegi bokk na ci kàddu yu ma wax te loolu jarul jaaraat mooy taxawu sa way jur ak bëgg goo ko bëggoon ak cofeel goo amoon ci moom ba amoo ci sago waaye nee na loo gis tey rek bu dee benn la junnee mu ngi ñëw ci kanam bi may ñëw loolu la ma waxoon ne ma naa ko seereel mbooloo mi tey tamit mi seereel ñëpp it yow mii ko wax ci wetam nga ndax saa boo ñëwee yaa ngi koy soññ yaa ngi koy taxaw yaa ngi seet lépp loo xam ne day doxal mbiram wala mu lu ko jëmale kanam te loolu borom xol bu rafet ak ku baax rek moo mën loolu kon nag nee na mi ngi lay sant mi ngi lay gërëm mi ngi lay ñaanal yàlla ci barkeb Sëñ Tuubaa mi nga xam ni mooy lépp àddina ji ak àlaaxira jëm mu téye la boppam téye say mbir taxawu la ci saayir taxawu la ci baatin kàddu yi daal mu gàtt mu guddul loolu rek la woon li ci des nag nañ ko lepp ba beneen yoon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Safa yaag Serigne Sidi dañ leen di jéggulu ci kàddu gi ñu yëkkati li ko waral mooy sa maam Cheikh Seydil Hadji Malick Sy moo wax ni
wala yukassir indahu lkalaam walaw yakuna baasital kalaama nee na ñii wooye seeni sëriñ seeni kilifa bu ñu toogee yëkkati fi ñoom kàddu boo xamee la ngay wax jaaduwul waxatuma laa nag boo xamul sax la ngay wax comme man kon maa ngi jégalu ci kàddu gi waaye sëriñ Sidi ma lay wax ni lii rafet na trop sëñ Modou Mokhtar dama wax ni sëriñ Sidi lii rafet na trop doon na taaru nga dugg pay-pay yem fa sa waajur wa taxawoon waaye dama ni dafa ñëw yokk wax naa ko démb ni ko sa waajur sëñ Maxtaar bi mu ñëwee ci dëkk bi fii dafay am ay mag bu ca yemoon mu doy waaye jamonoy dox ba mu jël la yow sëñ Sidi dël la pay-pay kon yokku na waaye ma wax ko ni ko yewit dangaa yokk sëriñ Moustapha sa rakk ji di sa xarit di sa soppe bi mu duggee pay-pay waajuram dël ko fi yamu ci dafa génn pay-pay dugg ci gox bi firndeel ji mooy lii man nii di sa njaboot sëriñ Sidi jël ma sopp ma lool waaye maa ko raw ma di la firndeel ni la nit a ngi nii koo xamante ni si la arab ba waxoon rek a nekk ci moom sëriñ bi laysa al fatah man yaqulu kaana abi walakin al fatah sëñ bi man yakunuha annasa bu la neexoon di fëgg sa dënn nii Seex Muxtaara ma jur waaye defoo ko dangaa wóole fulla ak ngor ak jom ba boo daagoo ci mbedd mi ñu xam ni sëñ Muxtaara sa waajur kon sëriñ bi foofu la ñuy tënk suñu kàddu duñu guddal li may wax daal mooy biir na ma ni sa xol dana sedd ci jaxasoo gi ñu jaxasoog sëñ Sidi ndax ñang yow doo xatal ku yaatal rek nga bëgg ñoo ngi sant di gërëm mi ngi ànd ak rakam sëñ Abdoul Aziz ñang ma nga nee toog waaye bi ma ko nee ci kaw dani ma sëriñ Moustapha doy na fa jërëjëf ngeen jéggal ñu wasalaam wasalaamaani ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu bokk yi ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaara te di leen ndokkeel ci bis bu tedd bii di jiital ci nuyoo bi sama soppe sama rakk sama dëkkandoo mënuma wax ci moom xanaa ma soppi ko ñaan mu di Sëriñ Sidi la shakka amul sikk ci ni yàlla nangul na maamam lépp lu mu ko ñaan sikk newu ci bayit ba ca Sindiidi wala abiyaat lu bari ci bayit ca Sindiidi yal na ko yàlla defal waaye na ca jiitu tawil lana umrana sahih lana badana wahab lana rushda wa tawfiqa yallahu Sëriñ Sidi yal na la ko yàlla defal gudd fan ak wér yal na la ko yàlla defal bâche mën nañ ko louer chaise mën nañ ko louer mais nit kenn du ko louer ñii fi teew sa jikkoo leen fi taxa toog kenn yàkkamtiwul waxkat ba dafa ni ahsin
ahsin ila nnaasi tastaabid qulubahum fa taalama staabada al insaanu ixsaanu rafetalal jëme ci ñépp yàlla defal na la ko soo ko defee ñu jël li gën a cher ci ñoom jox la ko te mooy dañ lay jox seen xol nit ki nag bu xolam ñëwee mu jox la ko léppam ñëw na waaye bu léppam ñëwee te joxu la xolam joxu la dara fii nag ku fi ñëw ci jëmm ak xol la ñu ñëwee tabaarakallah Sëriñ Sidi yal na yàlla guddal sa fante may la wér bu Sëriñ Mouhamadul Muxtaar dellu si woon jamono doo jekkal toogaay li may wax dama ko dund ak moom te yàggu ko dund ak moom Sëriñ Cheikh Tidiane si dafay ñëw Ngajaga ñu gàttandoo ko ci station bi nekk Ngaay bi ñu ñëwee Sëriñ Mouhamadul Muxtaar defanteeg moom ni mu defantoog Seydi Mouhamadul Mahfouz ci station bi ci Ngaay total bi boobu moom rekk a fa nekk sëriñ bi ne ko Sëriñ Mouhamadul Muxtaar de xanaa da nga war dugg ci sama oto ma dugg ci sa oto nii la ñu def ba dugg si biir Ngajaga Sëriñ Cheikh dugg ci oto Sëriñ Mouhamadul Muxtaar Seydi Mouhamadul Muxtaar dugg ci oto Sëriñ Cheikh Tidiane si waaw lii lu ko gën a rafet man maa ko dund ba tey am na jamono yoo xam ne une fois par semaine lay sangu te Daaru Marnaan lay sangoo bés ñu ñëw fa sangu fóot weer yére yi ci kaw ñag bi ñag du liiñ mais ñag lañ ko weer di xaar mu waw ñu weri ñu dellu Fass Touré jàngi ñu ni waa suñu xiif bu metti bi te ñu dem ci Mam Cheikh Awa Balla ziyaara ko bi ñu ñëwee Cheikh Al Hadji Abdoul Aziz Sy Dabakh ay doomam a nga ca woon mu ni Sëriñ Habib noo sant mu ni si noo tudd Habib kuy sa baay Alaaji Abdou mu di ko def ba fukki nit ak nangam ñépp mat mu ni yéen ñiite daara ja boolewu leen sëriñ li ma lay wax nii am na diir booba sunu wayjur gëw ma ni denc na soxna mu di Seydi Mouhamadul Mahfouz mu ni Mahfouz mu ni ko Mbàkke mu ni ko yóbbu leen sëriñ Mahfouz indil ñu añ muy ceebu jën ak njar nañ ma baal njar mu neex fekk 6 mois man lekkuma ceeb mais Fass tolloon naa fa jamono yoo xam ni gerte lay añee moom lay reere benn peseeru coopérative nañ ma baal dañ daan def bu guddee ñu dem tëb ñag bi man booba dégg duma jam dugg ci biir tibb gerte gas ay pax suul ko ci gerte gi kat guddi ba guddi lañ koy sulli boo sullee lekk ci guddi gi li des boo xëyee nga añ ci walla nga ndékki ci waaye sëriñ bi woo sëñ Mouhamadul Mahfouz ne ko yóbbul gan ñi tabaarakallahu keroog añ bam ñu tegal sëñ Mahfouz maa ngi lay xool sëñ Mahfouz yàgg na gentleman la gis nga bi ñuy denc maam Thierno Saïdou Nourou Tall booba keroog gi tabaarakallahu sëriñ anamu ku nuru sa wayjur wàcc nga booba sëñ Mouhamadul Mahfouz turandoom wayjuram am ñu may kobas ni ma kii ku ko jur ci waa kër Alaaji Abdou yi déedéet ku ko jur ci waa kër Alaaji Malick yi man leen Alaaji Abdou ñu ni ma num tudd ma ni Mouhamadul Mahfouz booba ñi ngi denc Thierno Saïdou Nourou Tall fii ci avenue El Hadji Malick sëriñ bi cofeel yàgg na dox sunu diggante yi ma lay wax dafa ma marqué ma bëgg ko dund ak yow dund ko képp kuy njabootu maam Cheikh Awa Balla man duma tricher boo fi nekkee woon neneen itam
damay ñëw yooruwaat dem man nay wax ci yow tey ba suba du jeex ku dolleeku xam nga ku wàññeeku xam nga bi nga fi ñëwee am nañ ay nolent ci njub ci tënku ci la nga war a tënku parce que ñi ngi déglu message bi mi ngi jàll sa message ci te su ma ko waxee gis nga ahsin ilal naasija du ahsin ilal muridiyina awi tijani fii tant bi boo demee am nañu fi bokkul ci diine l'islam te ñi ngi ci tant bi kon ahsin ilal naasija ko waral man nag du ma weddi sama bopp gis nga lu ma lay ñaanal yal na la yàlla may fan wu gudd ak wér sëriñ bi alhamdulillah nga jël suñu nuyoo jottulul ñu ko sëriñ Xalil taw bu góor ci kër bu bay nekkatul mooy bay taw bu jigéen ci kër buñ gisatul ndey mooy ndey al aqul kabiri bi manzilatil abi waaye al uxtul kabira bi manzilatil kon ba mag ña demuñu dara demul laa xarwa ku ko xool bu dul melo wi ngeen jëflante sax boo ko xoolee sa xel dem ci sunu waajur man dama ñëw fekk ko fii booba ñi ngi bind ñu ni Moustapha bu sëñ Bachiru ñag mu taf ma ci boppam ñaan tabaarakallahu gis nga nitu yàlla bu nammee yéeg il faut am fu ko yàlla jaarale sëñ Maxtaar loolu ak yéeg la woon ci moom de ay maratib la ak i darajaat alhamdulillah guddi na sëriñ bi ñi ngi ñaan yàlla ba déwén ak jàmm yàlla nañ ko fekkee waat man sama xol dafa fees li ma ubbee lay tëjee lu ne mën nga ko luwee ba mu des ay nit kenn du ko luwee waaye ku fi ñëw xol la fi ñëwee ak jëmmam tabaarakallaahu li rek mooy kaddu yi di ñaanal itam Cheikh Mouhamadul Muntaxa Bachir yal na ko yàlla yàggal te may ko wér yal na ko yàlla yàggal te may ko wér Serigne Khalil mi nekk ci kanam njaboot gi yal na ko yàlla yàggal te may ko wér ba déwén ak jàmm incha allah bëggoon naa la tooñ nag ci soxna Fat Sey soxna maam Fati jërëjëf sëriñ bi ëpplewu leen ma ci sama wayjur la tabaarakallahu sama wayjur la Alaaji Abdou daan na wax ni nodd gi bu jéggee raay bi jëm si koñ jàkk sëriñ Cheikh Awa Balla ñëw na noddu la daan yëgi ni ñëw na Tiwaawan sëriñ bi sëriñ Mahfouz joxati nañu bind bokk yi booloo jot na te dund fii aljanna bala noo dem lii mu def mais àjjana ju ñu demagul la nag yal na sax ku ni melul yal na nga ni mel hada wa billahi tawfiq assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu may sant sof ci kàddu yi sëñ Moustapha Niang yi ndax day kilifa ak jataay bi wuutu fi sëriñ Xalilu Rahman Mbakke bu fi sëñ Xalil toog mooy kilifaam ndax sëñ Basiru Niang waajuram ak sëñ Mourou Muxtaar ñoo bokk Seex Awa Balla kon looloo tax sëñ Mahfouz nga àggal kàddu ci turu sëñ Xalil ma ne nanu tëjal jataay bi ma sant ñëpp waaye sama cant nag dama koy tàmbalee ci sama bokk yi ma fekk ñëpp te sant Mbakke di ko toftal ci ñi nga xam ne ñoom laa woowoon ci bis bi te mbuy si ma di ay doomi kilifa te ñëpp ñu lim leen fi waaye ci biir mbooloo mi ak ci biir jotaay bi sama waa kër ndey nañ fee nekk di soxna amuy baabu mbenda ànd ak soxna Dama Ndaw ak soxna Yaasin ak soxna Saasi Jóob ak sama yaay soxna Ami Fall xam naa nin binde délégation yi moo tax booba léegi jaaruñu ci lim leen kii toog ci sama wet sama waajuru jigéen la Alaaji Ndaama Fall mi ma parrainé bés bi moom mii moo ko fi teewal cër bu ma ca joxit moom mii tax ndax jëfam ci kër sëñ Modou Mokhtar soxna Awa Fall mii sama waajuru jigéen la moo fi toogal soxna Fat Njaay mee ci biir ak soxna Yaxam Mbodj ak soxna Fat Dieng ak sama jigéen ñi toog ñëpp soxna Assu Gaawan toogal fi sëñ Seex moom sëñ Moustapha Massamba cant gi damaa bëgg a nekk buñ toppatoo gan ñi bën xewlu
ba ma dellu si ci baas bi ma jaaraat ci tur yëpp sant ñëpp sant waa dëkk bi sant mbokk yi waaye cérémonie bi yàgg na te guddi na te waa dëkk bi ak taalibe yi damaa bëgg bu reeree ba pare bu demee ba mu gudd ñu dellu si baas bi déglu sëñ Mor Madina Sëy ak Mor Guèye Lambaay ñu fanaane jàng ba bët set di sant délégation sëñ Xaadim Lo Gaydel bërki démb la fi yónnee indi fi ndawal indi fi enveloppe bu defal màggal gi sëñ Mourou Mahfous teraangam ñëw na fi sama jarbaat Xaadim Buso teraangam ñëw na fi sama mbokk yi ñëpp la fi seen teraanga ñëw loolu laay jàllale dafa guddi te ma bëgg ñu jaar ci baas bi xewlu ñi nga xam ne ñooy gan ñi yeewi ko bu ñu demee nag ba toog ba tàmbali jàng yi daan defaraat liste bi tudd ñëpp sant ñëpp gërëm ñëpp ndax yoon wi metti na te képp ku fi jaar ba ñëw sam xel a ngi ci dellu te dellu gi neexut di sant soxna Moomi Kebe kenn jiituwu ko fi teraanga ju bari la fi indi di sant ministre Moustapha Ba yónnee na ndaw ci man Alaaji Omar Yum bërki démb ñooy wax ba mu guddi lool indi na fi teraanga Abdoulaye Daouda Diallo ba biig maa ngi jokkoo ak doomam maître Alaaji Diouf kii ci kaw sama mag la soxnaam di soxna Yacine Fall yónnee na fi Tanor Candeela Sidi Fall mi yor élection yi kenn ku nekk xam na ne bisu tey bi xat na ci ñoom yónnee na fi ay teranga Mamadou Kassé bu Sikaab yónnee na ma ay teranga Moustapha Guèye bi nga xam ne moo yor université Bambey léegi la fi jóge ànd ak sëñ Mourou Mahfous Moustapha Sylla maire Ñaaxeen ñëw na fi maire Ndiaw Thiam ñëwoon na fi Jibril Mbaye gis naa ko fi Abdou Cissé moo ànd ak soxna Maam Dior Mbacke jóglu ci directeur hôpital Cheikhul Khadim Touba Maam Dior di sama rek nekk fa ak ñoom damay bañ kàddu yu gudd ndax jotaay bi yàgg na te naroo dellusiwaat ci baas bi soxna Maam Fatimi bu fi toogal na fi njaboot sëñ Modou Mokhtar yëpp soxna Fat Sey ak i bokkam ñu jóge Mbuur ñëpp ngi fi Alaaji Omar Si yabal leen fi soxna sëñ Baye Diop Seck moo fi teewal Alaaji Omar Si yor kàddu waa Canaba di sant délégation bi ànd ak sëñ Modou Awa Balla mais di sëñ Modou Seexuna moom sëñ Seexuna di sant sama mag jële nga xam ne mooy sëriñ Abdourahmane Diouf li fi ñëw ci mbooloo mënta jaar ci sama làmmiñ ndax ñu ci bari doon bind mbooloo mi doon na bari ba nga xam ne mbokk yi doon na bari ba nga xam ne duñ mën a teewlu bind gi te ñu ci bari tey ji leen mën a gis mbokk tey ji leen mas a gis mbokk yooyu ci pay-pay lii nag beneen phase la ci ni ma bëggee organiser màggalu pay-pay kon yéen waa pay-pay ak njaboot gi fédération almanaan bi nga xam ne Bekkaay Njaay laa teg ci kanam ak mboolem section yi bu ñëwee ci baas bi danaa lim ñëpp lim daayira yëpp lim délégation yëpp lim addiyee yëpp sant leen gërëm leen jox leen ndigal ndax am na ndigal loo xam ne bëgg naa ko jox mboolem koo xam ne sama borom boole na ma ak moom te ngay déglu sama ndigal buñ jàngee ba fajar incha allah na ko ñëpp teewee jëwriñ yëpp nañ toog fanaan ba bët set ñu ñaanal leen yeewi leen ab taalibe du yàkkamti ndigal du yàkkamtee dem jamono yi léegi taalibe bu ci amul takkoo lu mu sori da nga fa dem da nga fa fanaan at mi benn yoon lañ leen di woo buñ leen woo benn yoon la leen seen takkooy jaral par weer war na leen ko jaral par at toog leen fanaan ci dëkk bi mu wax ak yéen sama soxla wax yéen digal leen ci sëñ Touba tere leen ci li ma leen war a tere digal leen li ma war a digal lépp jaar ci lislaam jox leen digal ngeen dellu ba déwén ak jàmm ku ci yaakaar ne sa kër boo fa jógee dara sikk fa yàlla na la fa sëñ Touba wuutu ba dara du fa sikk baas bi nag képp koo xam ne da ngaa nekk ci dëkku pay-pay te nga xam ne maanaam jàpp def nga ma kilifa bun xéewaloo ba génn ba ma woote na ma ñëpp fekk si fii ñu déglu jàngkat yi la ñuy waxtaan ak ñoom ñu waxtaanee ko ak ñoom ba déwén ak jàmm maa ngi ñaan nag buñ jógee jaar nii ñu may kilifa yi ñu àgg ci biir ñii mën a xéewlu daal di yeewe ko ndax guddi na te kenn bañ leen a lëjal kenn bañ leen a sonal jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu